mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. tey nag ñu dikkaat ak yéen ci ànd ak yéen ci faratay julli. waaw kay, ndax julli dafa am ay faratay boppam, am ay sunna ci biir, am itam li ñuy wax fadail, maanaam ay ngëneel. waaw, ndax benn bu ne ci ñoom boo ko bàyyee am na la lu cay war. tey nag dañoo ñëw ngir limal leen faratay julli di ko génne ci njàngaleem Seexul Xadim. sëriñ bi wax ne faratay julli fukk la ak juróom, daan ne am na ñoo xam ne sax fukk ak juróom benn lañu wax. waaw kay, waaye nag nee na moom li nga xam ne moom lay indi rek mooy li nga xam ne téere bu ñuy wax Laxdari yu moom la indi. léegi moom mu way ko ngir gone yi man koo mokkal. Laxdari yu moom nag fukk ak juróom la indi. waaw kay, sëriñ bi wax ne bi jiitu ci faratay julli mooy yéene gi nga xam ne moom ngay yéene ngir fas yéene joxe faratay julli gi. mooy bu yéene gi ngay yéene ngi booy tàmbalee julli. nee na moo ci jiitu. ñaareel ba mooy kàbbaru armal. kàbbaru armal buñ koy wax mooy kàbbar bi ngay duggee ci julli gi, mooy booy doog a tàmbalee allahu akbar bi nga xam ne mooy ànd ak loxo yi jóg noonu. loolu la ñu tuddee kàbbaru armal, loolu mooy ñaareel bi. bi ci topp mooy qiraatul fatiha, maanaam fatiha bi ngay jàng mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim ba mu àgg. boobu mooy ñetteel bi. ñeenteel bi mooy taxaw bi nga xam ne moom ngay taxaw di jàng fatiha bi. waaw kay, ak taxaw bi ngay taxaw tamit di kàbbar armal bi ñu doon wax léegi nii, boobu tamit farata la. waaw kay, muy juróom. léegi bi ci topp mooy rukoo bi nga xam ne moom ngay rukoo ak siggi bi nga xam ne moom ngay siggi ci rukoo bi. waaw kay, bi ci toppaat rukoo nag buñ koy wax mooy boo jàngee fatiha ak aw saar sëgg googu ngay sëgg moom la ñu tuddee rukoo, loolu farata la, ak siggi bi nga ciy siggiwaat boo noppee. waaw kay, bi ci topp mooy sujjoot, jël sab ja teg ko ci suuf, sujjoot loolu farata la, siggi bi nga ciy siggi tamit farata la. waaw kay, sëriñ bi jàll di wax ba tey ne al i'tidaal, maanaam li ñuy wax ak yamoom, loolu tamit ci faratay julli la bokk. waaw kay, muy tey jii boo sëggee nga sëgg say cër yamoo. waaw kay, nga xam ne niñ ko war a defee daal nga defee ko noonu. bi ci toppaan mooy li ñuy wax at tumaanina, maanaam ak dal. tey jii boo sujjootee wala boo rukkoonee wala loo mën a def ci julli gi, lañ ca war a sàbbal boo ko sàbbalee ba noppi am ak tuuti dal gooy def noonu, loolu ci farata yi la bokk. waaw kay, ak toftale bi ngay toftale diggante farata yi, maanaam tey ji farata yi niñ ko waxee nga toftalee ko noonu. lu mel ne boo yéenee boo defee yéene daal di kàbbar armal jàng fatiha ak taxaw bi ngay taxaw, loolu fi ne ni nga koy toftalee noonu, loolu farata la, nga xam ne sañoo ci juutal benn daal ni ñu ko indee nii noonu nga koy toftalee, loolu ci farata yi la bokk. sañoo jiital bu warta jiitu. waaw kay, ak sëlmal tamit farata la. waaw kay, sëlmal farata la. toog boobu nga xam ne moom ngay toog di sëlmal, li tàmbalee ci agi ba ci kum gi, maanaam asalaamualeykum, diggante boobu jotaay boobu loolu farata la. waaw kay, waaw kay, mu waxaat ne maanaam li nga xam ne moom la ñu sart ci yéene, li nga xam ne borom xam-xam yi noonu lañ ko waxee, mooy nga lënkale ko ak kàbbaru armal bi.
maanaam jamono bi ngay kàbbar bi ngay duggee ci julli gi nga yéene waale foofu waxtu woowu nga xam ne moom ngay joxe moom ngay julli. ok wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon mi ngi noonu, jërë ngeen jëf.